Cheikh Oumar fu mu tegool tànkam mooy tànkam si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokku si dara wàññiwu si dara muy bàyyi ñëpp nag muy bàyyi ñëpp feeñal ñëpp jox leen kon kooku kay war nañ ko jox xorma bu ñuy wax si moom nañu wax loo xam ne dëgg la lu ñuy wax bu ñuy wax si moom nañu wax lu wér si moom dafa liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sant ko gërëm ko jox ko jumaa Touba foofu la doon Cheikh Oumar di fanaan ba gis leeru Cheikh Al Khadim Cheikh Mouhamadou Bamba Mbacké waaw wax ko waajuram jox ko téere bi ne su ñëwee borom jamono lay doon na nga ko jox waaw kooku def loola yow ngay taalibe murit yow Serigne Mbaye Guèye Sylla na nga xoolaat sa bopp sunu mag ñi nañ leen respecté ngay wax histoire boo xam ne tegoo ko fenn 1855 nga ne Matam Bakel Cheikh Oumar ñu mun sampool foofu tubaab dañ leen la buub ay dëkk di waxu Cheikh Oumar fu ñu buubee ay nitam wala fu ñu ko dàqee loolu mooy lan te Cheikh Oumar 1855 mi ngi doon jëflanteeg ak ruuxu doomu aadama yi di ñaan yàlla nañu doon ay jullit wallahi Cheikh Oumar loolu moo doon métier si jamono boobu yow nga dem di kàcc di wax 1855 Cheikh Oumar fii mu demool fii ay téeméeri nit dëkk boobu tubaab bi lañ leen jàpp ñëpp ñu buubu leen taal ko mais loolu mooy lan te kii liggéeyal yàlla te encore 1855 ba 1857 moom xamul lu muy wax 1857 foofu la tubaab yi duggee Medina fu ñuy wax xaay fekk Cheikh Oumar mi ngi dem seeti ji arme 1857 à 1859 mais moom moo tax lu ñuy wax li nañ ko teg si yoon xam-xam suñu histoire maam yi nañ ko teg si yoon bu ñu tuuteel suñu maam yi wala bu ñu indi ay yenn yoo xam ne réeroo lay doon si réew mi te kenn mënu fi indi réeroo si digganti tarixa yi déedéet ku ko def boroom moo si alko na ko dindi parce que internet bi mun na def 100 ans suñuy doom yi suñuy sët yi ñëw di ko jàng naan suñu maam yi dañ leen a buub suñu mag ñi tedd ñi dañ leen a buub yéen seen mag ñi tubaab yi ñoo leen buub te loolu di ay tàcc dara du si dëgg histoire bu ma wax bi moom Serigne Mbaye Guèye Sylla na ko dindi te nag mu jéggalu si kër Cheikh Oumar Foutiyou kan moo ko wax loo ba muy wax ay histoire Cheikhna Oumarul Foutiyou loo xam ne tubaab yi dañ ko bind wala moom fan la ko jëlee na ko dindi du yoon te ngay jullit nga ne taalibe murid nga te Cheikh Al Khadim Cheikh Mouhamadou Bamba Mbacké radiyallahu taala anhu di doomu Cheikh Oumarul Foutiyou radiyallahu taala anhu lii tamit du yoon bind loo xam ne di ko wax si ku tedd ku xam ne ku yàlla may la loolu nañ ko moytu ñun jullit yi surtout xale yi nañ leen yar si diine yar leen si lislaam jikko yi mun a rafet tubaab yi lu ñuy bind lu bëre du dëgg xoolal koroog lu ñu def ba France génn benn jaasi ñu ne jaasi Cheikh Oumar la kay loolu dinañ ko leeral ko daaw jég ba ñu waxee jaasi Cheikh Oumar la ñun dañ ko démentir ministre bu indi woon jaasi ba dafa dellu gaañu mu fomm ko daal koy wàcce parce que lu ñu wax du dëgg si Cheikh Oumar ku tedd boo ko sosalee yàlla martabam yàlla dina la ko wan jaasi bi jaasi Abdoulaye Tall sëtu Cheikh Oumar la kon na ko àdduna bi xam kon boog loolu luy tubaab yi bind nañ ko moytu ñu ñëw ñu jàng suñu maam seen histoire suñu maam yi histoire yi ak lu ñu bàyyi ñu mun a yar xale yi si yoon